What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. You go my Pap J, Ibrahim Ndaw, Mustafa Mane. Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismaila Diallo, di ko may Amadou Dame Diagne, suma di ko ma Mana Salon, di ko may Mamadou Fall, Nante Kaolack, Oumar Fall Niaw Sikkim, di ko may gars yi bégee Malachon TV yëpp, di ko may indien yi quoi, indien yi xam nañ ñoo ñooy indien yi quoi, gars yi jaar si kii bi. Ñoo xam ne ñooy indien yi quoi, ay vraiment ay jàmbaar ngeen quoi. Bon sama gars yi, tey dama ñëw wax si Mame Mbaye Niang parce que dama ko seetaan mu wax waxi dof, tu vois amoon temps comme que maa am temps la tey laay indi droit de réponse gis naa ko mu wax ay waxi dofam. Tu vois mais balaa boobu dama ñëw sama gars yi Ndiaye Chouz tu vois tey du mën a daal nag quoi Ndiaye Chouz nee na ma ay Jordan ki laa lay joxaat Jordan 5 xaw ma Jordan 6 xaw ma lu mu wax noonu quoi tu vois Ndiaye Chouz benn boy bu dynamique la mi ngi nekk HLM en face des pédagogues numéro mooy 859 54 95 859 54 95 keneen kii muy sama benn jabaru collègue Moustapha Déthié traiteur moom affaire pâtisserie la yëngu tu vois wamee ay soutenance mémoire wala mariage wala anniversaire boo ko contacté rek moom mi ngi HLM 5 moom 77 la 760 97 39 760 97 39 bi may tëjee nag moom mooy maanaam bi ma gis gars yi di ko posté bi moom cri du cœur la muy Ibrahima Sarr moom il souffre d'un cancer du foie tu vois Ibrahima Sarr cancer du foie moo ko dal il a besoin de 40 millions tu vois 40 millions si ko xam ne tey peut-être famille baadoo la nga ne tu vois mais nit ñi duñ ci gars yi duñ ci jàpp tant que maanaam tey jii Wally deful acte wala Cheikh Amar deful acte wala yóbbuwuñu ko quartier général quoi tu vois et pendant ce temps 8 milliards yi ñu jox clé yi président yor mais nañ ci jël 40 millions jox ko tu vois sinon Amadou Sall moo koy jënd jee oto rek Idriss Seck ak milliards yooyu mu yor lekk ba léegi mënul suur lekk Sénégal di ko sañee mais nañ jël foofu 40 millions jàppale ko booy bi wala assemblée nationale loolu fa ñas nekkee ah tu as 3 minutes tu as 4 minutes ah tu as 3 minutes tu as 4 minutes ah je te coupe la parole taisez-vous ñu jox ko ay salaire u 13 millions jox ko ay kii caisse noire ay 2 milliards si liggéeyu yomb yooyu assemblée nationale si dis bi député yoo xam ni kenn teewulul askan bi vraiment su ma dee rek na xar ma day jëleen ci 40 millions waaye man vraiment maa ngi wax numéro bi sax bu ko bëgg a cotiser mais cotisation bi nii vraiment am na lu ko gën a gaaw muy lan xaalis bi ngeen jël fële teg ko muy nelaw ci ay kii fonds commun yu ñàkk fayda caisse noire yu ñàkk fayda ngeen jël ci 40 millions ngeen ñëw ngeen faj booy bi Ibrahima Sarr cancer du foie parce que tey ji fekkoon Amadou Sall la daal rapatrié ngeen ko yóbbu ko États-Unis bu doon tey ji doomu ñes la dal yóbbu ngeen ko États-Unis bu keneen ku mu daloon yóbbu ngeen ko États-Unis doo leen ko yóbbu principal doo leen ko yóbbu CTO kii defe naa Turquie la war a dem ngeen 40 millions ngeen bëgg gars yi di cotiser ay 100 francs ñaar fukk balaa muy mat si yàlla def lu mu gën sax faj leen booy bi xaalis bi ngeen sàcc si jaami fi nii yóbbu leen ngeen faj booy bi 40 millions bu leen bàyyi ba mu yegg quartier général wala da ngeen def soo ko def seen affaire seytaane yooyu naan joxe naa 50 joxe naa kii maa ko jël en charge il faut ngeen bàyyi ba mu dee quoi ñi ngeen di def ay booy Malika ñi ngi nii bal lañ ko jam ba léegi mënu ko extraire pendant 4 ans te su deewoon ngeen ñàkk fayda ay kii ministre des sports jaar fa moom it nee na day dem di yóbbu ay ndàmpaay man de su ma nekkoon ci ay dara ba feebar sama mbokk nii ngeen ñëpp kii mënuñu ko faj ñun amuñu doon ñu faj ko parce que feebar bu yegg ci internet bi wala mu yegg ci télé bi xam ne ñooñu ñàkk nañ pexe fii ku sañoon boo feebaree yaay faj say mbokk ñàkk moyen moo tax ñuy def li nii faj leen Ibrahima Sarr cancer du foie am 40 millions toujours ngeen jël 40 millions may ko seen cagay Dubaï wala ngeen jël ay 40 millions jox ko seen doom yi ñu def ko ay course rallye wala ay yóbbu ko ay gâteau anniversaire loolu fontoon nit ñi bon numéro bi mooy ñu def ko rek te yàlla tax yaakaar mais li gën a gaaw daal li ma la wax mooy maanaam gars yi jël fonds noirs yi xaalis sénégalais yi ñu jël teg ko foofu seen doom di ko fooyee ñu fajoon ci booy bi muy lan 60 numéro bi mooy 77 415 71 96 77 415 71 96 wala 77 324 43 87 77 324 43 87 wala 77 080 27 14 77 080 27 14 numéro bu mujj bi tamit mooy 77 806 91 12 jàppale leen Ibrahima Sarr quoi nous avons tous droit à la vie comme si nekkoon sa doom tey ji mu nga du fanaan ki amul doole moo tax mu def lii Ibrahima Sarr cancer du foie faj leen ko 40 millions moo ngeen bëgg baadu lay jël ay 100 francs ay 2000 francs kañ lay 40 millions di mat jëleen xaalis bi ngeen jël sénégalais yi defalu leen kon eau potable defalu leen ko dara ay armes ngeen si jënd pour bu deuxième vague ñëwee ngeen dóor ko sénégalais yi ñu dee jëleen xaalis boobu ngeen faj ci booy bi yàlla na yàlla yëkkati Ibrahima Sarr yàlla na yàlla taxaw vraiment métti na trop si dëkk bi ñu ne nii santé pour tous pour man ñëpp am droit faju ñëpp am droit jàng ñëpp am droit lekk ak naan loolu c'est le minimum ñëpp nu ñu nekk ay milliardaires mais yàlla minimum dans un pays mooy boobu boo feebaree nga faju soo xiifee nga lekk soo jàngee pare nga am liggéey loolu ñëpp ko ram quoi ñëpp mënuñu nekk ay Bill Gates ñëpp mënuñu nekk ay Cheikh Amar mais am na ñoo xam tey foofu ñëpp pour ñii ñi bañ a jaay seen ngor pour ñu dugg seen ay seen dëkk dafa gis seen bopp ci loolu noonu muy lekk naan ak liggéey am sa dignité tuuti mais nekk fi dëkk boo xam ne tey ji benn portion ñu mën ay dëmm nekk ci kaw jël lépp sama gars yi loolu laa naan sarax dem ci Mame Mbaye Niang dama ko seetaan déjà Mame Mbaye Niang parfois dama demande le gars est-ce qu'il est intelligent quoi parce que dama ko seetaan tey ji Mame Mbaye Niang muy jéem a disculper boppam
tu vois di jéem a disculper boppam comme quoi que ne maanaam moom milliardu Prodac yi bu fa bu gars yi ñëwoon tey ji moom kenn du ko jàpp quoi même bu doon FBI CIA ak yooyu noonu kenn du ko jàpp parce que moom nee na moom xaalis bi tuddeewu ci taxewu ci affaire yooyu quoi moom mooy jiite Prodac mais xaalis bi tuddeewu tax bi gars yi defoon enquête duñ ko jàpp mais Mame Mbaye Niang yaa dof te démb laa xam ne Mame Mbaye Niang tu es un vrai con et tu es pas intelligent t'es pas intelligent du tout tey ji pour nga comprendre quoi parce que vraiment nga jàppee Sénégalais yi dof yéen ngeen jàppee Sénégalais yi comme ay dof lu xamoo da nga log ñaari balu pétanque ba sa lex yi guju nga ñëw def ne yaa moom nit ñi moomul nit ñi Mame Mbaye Niang yow tey ji Mame Madior Boye bi batalo Joola di suuf Mame Madior Boye dafa dawal est-ce que Mame Madior Boye dafa dawal batalo Joola est-ce que Mame Madior Boye moo accidenté mais si entité la ne kii dirige affaire kii bateau bi bateau bi suuxee dafa démissionné affaire yi conséquences yi si moom lay dal tey ji boo nekkee chef de division police wala nga nekk ministre police y a des policiers yu nekk si tali bi wala def ay affaire wala ay policiers yi kii nii mais day dem ba si chef de division police wala ministre de l'intérieur parce que moo fauté te pourtant fekkeewul affaire yi Lamine Diack bu ñu téyee fële na la yàlla na génn nag Lamine Diack yàlla na génn wala Lamine Diack ma fekk xaalis mi yoroon da ko defoon fii pour Abdoulaye Wade jóge fi jàppale opposition pour Sénégal tegu ci ay raay Lamine Diack boobu français yi jàppale ko di ko patam ngeen bàyyi ko foofu noonu à son âge yéen bu ŋàngu leen ci yàbbi leen ci wala raison d'état la jàppale leen ci waxu leen ci dara léegi ma ñaat ci Mame Mbaye Niang daf bi bi ñu naan dafa am ay athlètes russes yu korom pour xaw ma doom jeeg yooyu noonu kii dafa yëg Lamine Diack dafa yëg pourtant lépp ci Lamine Diack la dal de lépp ci Lamine Diack la dal donc Mame Mbaye Niang boo dirigé dara am fa ci bërëb ba bu amee yow la ñuy jël tey ji ab kër bu ñu fay jaay yamba wala kër bu ñu fay def naka su dul noonu wala mu nekk maison de passe bu ñëwee waa police kan mooy borom kër gi la fa ne moom la ñuy wax loolu la fa ne moom la ñuy wax parce que moom moo yor responsabilité kër gi yow mënu nekk Prodac ñu jox la budget bi nga ay non signé wu maag léegi la ko ñu fekk ci trésorier bi léegi bu signé ku koy signé loo tey ci kay man si man am boss maay bossu dara kay bu xaalis la wala dara tant que sama signature amul dinaan boss bi signé gul pour ñu virer leen seen salaire il faut nga ko xam ne mooy dernière signature bu signé pare ñu soog a virer parce que am na ko xam ne tey ji tant que kàddoom jugul mooy loolu tey sa kàddu boobu nga amoon fële ci Prodac donc bu jàppee Sénégalais yi ay dof quoi naan man kii jegew ma kii ma affaire yéen rek ne bëgg a détaché sa bopp wala affaire yi fu mu jógee moo gën wax xaalis foo ko def ba pare naan ay waaji di jéem a dox si journaliste bi quoi naan kan day kan non soit intelligent bu mel ni yenn Sénégalais yi quoi parce que yi affaire on te parle de papier ça ban papier yow tu nous parles de papier affaire daan bëgg suñu papier kan ku mën a jël Bougazelli en flagrant délit mu salte nga laave ko ku mën a jël Aliou Sall nga laave ko kooku noonu mu laave Mame Mbaye Niang dina ko tëj et tu nous parles de papier non ba amul papier nii et combien de gens vous avez mis au ñuuf là te amu leen benn preuve yan preuve ngeen am si Karim Wade tey da ngeen ko tëj yan preuve ngeen amoon ci Khalifa Sall du ay supposition ki defoon na ko maire bi defoon na ko ngeen jàpp ko tëj créer seen i preuve quand ça vous arrange vous sortez des papiers quand ça vous arrange vous amenez les gens en prison sans preuve quand c'est vous nga il faut ñu des preuves il faut am traçabilité il faut mu am rek kenn yi benn ñu jàmm waaye yow beneen may mooy su ma dee rek naqar ma rey mënu ma tëjee sans loolu noonu mooy maanaam tey jii maa ngi gis Sénégal président bi jox Jakarta yi xam nga 21 300 vraiment c'est une insulte envers les populations tu vois bu ñu xiifee nga ñëw mel leen tuuti ceeb bu booy kaase ngeen di leen ay 21 000 non mais c'est du n'importe quoi président olof dafa wax lépp bon may jën chaque jour mais jàngal ma napp ce dont la population sénégalaise et les jeunes ont besoin c'est pas nga leen di jox ay 21 000 wala nga leen di ñëw bu ñu xiifee nga may leen ceeb diwlin def ñu ay faxir quoi def ñu ay mbaam quoi def ñu ñun def ñu ay miskin quoi ñun ay ceeb diwlin awma nit ñi di bindu sénégalais yi mel ni loolu luxe la quoi ñaari saako ceeb ngeen ñëw bombé la torse glorieux ci biir ghetto bi quoi ici ay fi ngandangandalo quoi di jaay affaire quoi mel ni ñun loolu noonu ñun ay faxir lañ quoi ñun waruñoo liggéey jëndal suñu papa suñu yaay yi comme yéen li ngeen di def teg seen i bouteille ay seen i citerne ki ren ci kaw réserve d'eau am seen i saako ceeb bi bëri seen i diwlin fekk seen yaay toog ngeen may ko ay 150 000 wala ngeen ko pigiru demal màkk ñun wañu def loolu ñun daal ñoo war a toog dinañ ko ay ñaari saako ceeb diwlin pastami suñu jigéen ñu ñàkk fayda yi ne ci koñ yi xaw ma ñàkk fayda xaw ma ñàkk choix aw ma bind ma yow ceeb bi Macky Sall la kay baax na ñu dem ba perdre suñu dignité gëmuñu mën nañu amal suñu bopp tout le temps dañuy xaar ngeen may ñu jën tey boo leen ñu mayee 21 000 Jakarta suba ngeen may ñu ceeb ginnaaw suba di ak avec des menaces nag mais balaa way dem yow ngeen menacé nit ñi quoi ay Mame Mbaye Niang naan da ngeen di menacé nit ñi quoi lu tax ngeen di menacé nit ñi yéen ñan ba menacé nit ñi et je vous dis ngëmu leen deuxième vague bi quoi deuxième vague bi gars yi ñu ngi koy wax ni naan ay deuxième vague bi Sonko affaire noonu deuxième vague bi même bu dul Sonko mën na ñëw xam nga dama leen y a une chose boo xam ne c'est très dangereux ci dëkk bi xam nga mi lan mooy sénégalais yi ñoo sonn gis nga fu ne ni agresseurs yi xam ne tey ji amatuñ kenn ku ñu agressé parce que fu ne boo agressé nit doo fekk ci moom dara portable nga fay fekk muy uyoo wala kenn liggéeyatul amuñu xaalis man agresseurs yi sax dañoo sonn fële crise bi ñëpp la laal
gars yi gis nga gars yi doon dajji bi af amadi amee gis nga profité dajji banque yi am ci profité ci jot ñi si lekkul woon naanul woon soow naan ko ci ñi amoon xaalis ñooñu xam lu ñuy xaar étincelle bu ndaw dañuy jógaat yëngal parce que si loolu la ñu war a mën a sentir ñoom seen bopp bokk ci dëkk bi parce que au moins dañu am 2 jours yoo xam ne dinañ dund mbégte dañu am 2 jours dañuy dund mbégte donc deuxième vague bi du question ay waa pro Sonko ñoo koy indi non non mooy sénégalais yi toog mer gisuñu seen bopp ci biir Sénégal ne xoolal naanuma ci bu kenn naan nañ saltel ndox mi na carte gi lëba jóg ñooñu mooy gars yi toog di xaar rek yéen waa état bi ngeen def tuuti foot rek ñu ñëw yëngal Sénégal ñoo ñooy paye les pots cassés borom banque yi ñoo ñooy paye les pots cassés waa péage bi ñoo ñooy paye les pots cassés waa Auchan ñoo ñooy paye les pots cassés ñi nga xam ne tey jii ñu ngi yor seen commerce bu diñ ubbi seen i war pour jéem a génne si dëkk bi ñu fekk leen foofu yàq seen jël seen fonds de commerce jël seen recette journalière pendant ce temps yéen ay lâche yu mel ni Birima ay ñu mel ni Mame Mbaye Niang même affaire tàngee kenn gisul leen ñu daw làqatu bàyyi ba affaire seet ngeen génn naan duñ ko seetaana du ko seet yow Mame Mbaye Niang da nga mën a téye kenn da nga mën a téye kenn koo mën a téye population bi bu accéléré woon tuuti rek Macky Sall day abale palais bi heureusement que Sonko am na raison quoi bëggul jëlee noonu nguur bi mais bu ñu forcé woon tuuti da ngay daw déjà gars yi ne bëggoon nga ñëw rallier parce que tiitoon nga parce que loolu ngeen defoon Abdoulaye Wade bi Abdoulaye Wade di waaj a daanu yéen ñëpp a daw dem kii Abdou Diouf mi waaj a daanu yéen ñëpp ngeen daw ay jaam ngeen jame naa ngeen dëkk ay jaam ngeen di ñëpp bon sentinelle baatu ba ngeen kulee rek ngeen tëb demaat feneen rallier bu ñu waxee ngeen naan dama am frère politique di ma kii ne doo leen dara lu metti Afrique yéen a ko teg lu metti Sénégal yéen a ko teg jàngal leen gars yi napp te bàyyi leen jox di leen def ay faqir ki miskin téye leen seen i ceeb ak seen i diwlin téye leen seen i 21000 ñun nag population bi kenn dañu rawul déjà xam naa ko xiif na xiif bu yàgg xiif du am kii wu gedd ak am dignité quoi vraiment nama naa ay Sankara nama naa ay Sëñ Touba quoi tu vois man ce qui me concerne man du ma faale ay su may faale damay faale njiit bu am fulla damay faale kilifa damay faale ku éternel mooy lu Sëñ Touba lu Sëñ Touba waxoon tubaab bi rek xam nga am na degré booy demee li naan tamit ñu ne da nga dof wala da nga soxor fekk du soxor du dof yow daa am dimension bi fa ngay toll muy man sama dimension fi may toll tey ji man li tubaab bi li Sëñ Touba waxoon tubaab bi parce que am na dimension booy toll doo gis ne tu vois au delà di nga bindoo ndar moomoo ndar di nga dee ndar Macky Sall bindoo Sénégal moomoo Sénégal di nga dee ñu ne dañ lay suul Fatick wala ñu yóbbu la Houston Sénégal di tël Abdoulaye Wade moo la ëppoon doole dem na kenn rangatul point 1 naakaan jox ma poste seen nguur c'est éphémère fi benn nguur a fi éternel mooy bu yàlla boobu rek éternel te jàmm boo xam ne nguuru yàlla rek éternel maanaam nit du fees sa bët du Macky Sall soo jàppee Malathion tey tëj ba ma tëjee 10 ans 5 ans boo ëmat amee wala dara am nga génn président bi ñëw damay génn ma dundaat dee na mais ni may fierté mooy amee lan j'ai osé man au moins ma wax lii nga xam ne mooy dëgg bañ a topp sa ceeb bañ a topp say 21000 ngay jàppee nit ñi ay faxir te gënoo ñu nday gënoo ñu bàyyi yàlla moo la jagleel loolu rek donc yàlla loo jox karabaas maa ngi dégg Mame Mbaye Niang maa ay non Macky Sonko c'est fil doo yebal bëy pour mu rëbb gaynde pourtant bëy nga woon de bëy ñoo tax nga nekk yow bëy ñoo tax gaynde gi du dund gaynde bi bu fekk bëy amul woon téye fa koy rey donc bëy yi ngay xeeb nii ñoo tax nga yow ngay dund yow mais comme que ingrat que tu es naan non doo yebal bëy ngir gaynde tey nga nekk gaynde say lex nga mel ne ku sax ay bulu pétanque yow ku la xool xam ne yow nekkoo ku la xool xam yow Mame Mbaye Niang ku la xool ku xooloon Mame Mbaye Niang bu njëkk ba génnoon leer Mame Mbaye Niang bi lekkuloon ay riba ak yooyu noonu leer pertinent mais léegi Mame Mbaye Niang nga xool mu mel ni kuy lutter ak maladie wala koo xam ne tey ji maanaam am na benn conscience bu koy tranquille non man daal ni ma la gisee Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang daal ni may gis nii daal neexul daal man daal war nga jógaat sa bopp quoi vraiment dal dafay astafurlah yu bëri di saraxe ci xaalis bi nga jot kii di ko jox baadoole yi di xaarle nañu moom ko peut-être loolu mën na la dimbali quoi mais Mame Mbaye Niang nekkoo de ko xam ne dëgg nekkoo de c'est sérieux sama gars yi doo leen cloche sama kanam gu ñaaw yi génn depuis lu mu wax lu dëng rek nga xam ne peut-être jaam kese la tu vois sama xol mooy metti quoi dara dalu ma tu vois su ma dee rek naqar dama ree barka sulay naqar moom du lu scanner di génn naqar mooy def nga romb fii léegi dee ñaan temps léegi la fi romb fekk naqar ko doon rey parce que naqar amul lu koy détecté doo leen ko la sama kanam gu ñaaw yi génn di ko may gars yi béggee Malathion TV yëpp sama gars yi maa leen di bëgg